xam na mu demee. yéen a ngi fàttaliku ci temps coronavirus. oui yéen a ngi fàttaliku. xam nga dañu ne président bi jënd na vaccin bu ngeen fàttaliku dañoo njëkk a wax ne dañ ñoo may vaccin. ba Diouf Sarr defee tweet ba mu teg ko tuuti diir rek ñu naan dañ ñoo may ay vaccin rek mu dindiwaat ko. yéen a ngi fàttaliku. après ñu ñëwaat nañu dañu ko jënd. comme ni mu demee woon ci arena bi rek. ci arène kiiwu làmb ji nu mu tudd. arène nationale. arène nationale. oui ñu ne dañ ñu koo may. non ñu ne dañ ñu koo jaay 32 milliards. lañ ko defaree. chinois yi ñëw tabax ba pare def don daal di ne doo la. déedéet dañoo tabax ba pare taf fa don. waaw au delà. ne leen dañ leen ko may. waaw léegi ba mi sam comme ñun dañ ñu jàppee ay nit yu tekku dara. nguur bii di ñu def li moo def rek. te nag te li gën a garaaw mooy ci nit ku dul taxaw kuy def rek di dem. di sans gêne. parce que ñun ñoo toog di xoole parce que tamit toog di xoole bi dafa am la ko indi mooy na presse ba daan informé ca jamonoy Ablaye Wade. presse boobu moo informé tul noonu te loolu moo war a dakk gaa yi nous sommes en danger. xaritoo beeg parparloo bi teg leen ko ci suuf heureusement que ces derniers temps apparemment vous avez compris mais des na bu leen ko rafetal scandale sur scandale faisons comme Baye Alé Niang faisons comme Clédor Sène génn leen affaire yi gars yi jamonoy Ablaye dañ ko daan génne est-ce que daa ngi ma déglu jamono Ablaye Wade toute la presse dañ daan génne man ak sama morom ñun ñëpp dañu daan bind. mais est-ce que am nañ cette même liberté. du question liberté question àndandoo la xaritoo bi ngeen xaritoo ak président Macky Sall ak ñi ànd ak moom xaritoo baax na waaye bu dee day lor askan ngeen taxawal ko te yàlla tax soxna si 50 milliards yooyu xam na lan mooy objectif bi nee nañu dañuy defar centre de production mën nañu wax sax reproduction de vaccin au Sénégal nun ana coronavirus nun vaccin yi pour corona bi la. pour coronavirus. léegi ñu ne te ndeysaan lu tax parfois on est enragé. léegi-léeg nga gis ka bokk ak aw ñu jege non ndànk calme-toi mais moment boobu day am moment yoo xam ne billaay ba daggaloon bu bokkoon ci li nga xam ne moo la kàddu normal dana leen di daggal bul leen mënoon daggal leen. dañ leen a mënul daggal. ndax cër rek a tax mënu leen daggal. mu leen daggal waaye li yéegeen ñoom ñuy daggal nag ñoom ñuy daggal. 350 millions de francs CFA 352 millions 995 mille francs CFA nga jaayee ko stade Assane Diouf ak la ko wër 10 000 mètres carrés nga jox ko ay chinois yoo xam ne joxuñu la alal ji dañoo jël kayit gi di dem ci ay banque fii pour récupérer xaalis ñëwaat jox la loolu torox tànge googu yàlla na leen suñu àq yàlla na leen dal xulil ngeen teg ci nag léegi xëy di nu jaale bis bu jot ngeen xëy di ñu jaale mar day taal na leen topp nga puut kaf kuf ngeen teg ci jël ay vaccin ne da ngeen di defar ay vaccin ñun piqûre nañu ba pare yàgg na te lan mu piqûre xamuñu ko jamono boobu nag sunu maam yeeg sunu bàyyi yeewuñu woon léegi bii yoon jeunesse bi dafa yeewu kenn vacciné wu laaj leen ñi vacciné wu woon laaj leen ñi def vaccin Sénégal ñi ngi ci ñàkk période coronavirus am na benn jamono amuñu woon ay dee yu bare mais bi ñu amee dee yu bare mooy ba nit ñi commencé vacciné wu ñu la wër campagne gauche droite ñoom ñu toog ci télé yi di vacciné wu ñun dañoo xam lu leen piqûre bu dee ndox nag lu ñu ci xam seringue la donc de xulit seringue rek bës dañoo xam lu leen piqûre ñun nag ngeen piqûre ñu ñun yow da nga vacciné wu. man déedéet. yow da nga vacciné wu. Je vais être franche, oui. waaw d'accord yàlla na yàlla sàmm la. yàlla na vaccin bi am njëriñ ci yow. am njëriñ ci ñi ko def ñëpp waaye may wax ne. C'est très grave. may wax ne coronavirus il y a eu des vaccins dans le monde mais bi coronavirus ñëwee. oui man waxtaan naag nasaraan tubaab hôpital du ma wax ban hôpital la nekk te seen dëkk yëpp mu ne ma c'est de la façade moi je suis là à l'hôpital on me demande de vacciner les gens mais je me vaccine pas dafa mujj bàyyi liggéey ba parce que mujj gi dañ ko forcer mu vacciné wu dafa démissionné dem dama lay wax benn affaire bu compliqué wu soxna si fii ci Sénégal. mais ñi voyagé au Sénégal ñëpp a ngi vacciné waa. mën naa àggale. oui bien sûr.
dama ne ñi vacciné wu ñëpp yàlla na yàlla defal leen jàmm ca vaccin ba. waaye laaj leen ñi vacciné wu ñëpp nan lañ ko dundee am na ñu see dox ak sekkeel ba tey yàlla bu mu la dal. yàlla bu mu dal ñu ñëw yàlla bu mu dal ñu ñëw seetaan ak ñëw déglu. dafa am loo xam ni kenn du ko yoree askan. organisation mondiale pour la santé moo taxaw wax àdduna bi yëpp di dégg coronavirus bëreet am na organisation mondiale pour la santé. dirigée par notre compatriote éthiopien daal di taxaw ne l'Afrique est en danger tubaab yi waxloo ko. mu ne un nombre inattendu ce sera l'hécatombe en Afrique yàlla lànk ne leen waxu leen dëgg ne leen kàcc ngeen nar ngeen ñoom ñu ñàkki seen ay jabar ñun yàlla defal nu sutura Afrique génn si Madagascar génne Artemisia mu baax lool ci seen ay population waaye nasaraan ci mbonam mu fexe ba jël ci yooyu nasaraan malgache yi defoon daal di gëmloo OMS ne ko lii baaxul OMS daal di génne daal di ne non baaxul ñu gëmloo ñu ko ñun Sénégal ak keneen te pourtant président Macky Sall joxoon nañ ko si ñu daal ñuy gëmloo ne baaxul ndax lan nasaraan a trouver l'astuce pour que mu am yenn yoo xam ni Madagascar lay jóge waaye dañ la naan dafa faat dafa kii baaxul donc finalement li malgache yi def baaxul parce que africain warut a découvrir médicament africain warul nekk kuy wane mbir mi africain dafa war a nekk toujours second. et personne la preuve ñoom France bi ñu toogee ba mu neex leen dañ ne on peut vivre avec le virus daal di arrêté lépp lu jëm ci ay matukaay yi ñu doon jël donc dafa mel ni benn instant dañu doon naxee mbaay ba mu neex leen rek ñu. non dëgg mooy mujj. laaj leen sunu am di jàmm yi ak sunu am di jàmm yi ak sunu mbokk yi nekk Europe. laaj leen seen dinjeer ga ñu amoon yëpp jeex na. tubaab yi seen voisin que ñu bokkal immeuble dana leen ñaan un truc là. dana leen ko ñaan. ak clou de girofle. wuy ma lu sénégalais yi naan tubaab yi naan nañ ci. waaw léegi ñu am ay dirigeants yoo xam ne ñoom dañu ñoo bëgg a jël ñu dugal ñu dans la gueule du loup ba pare di ñu gëmloo ne non c'est pour notre bien c'est faux. après bu ñu waxee fii dinañ ñu ne ñun fan la ñu teg naan centre boobu suñu yoon newu yéen a xam ne ak seen centre. ak ñi ngeen di vacciner yéen a xam. waaye du ngeen forcer kenn vaccin ñu def attention Emmanuel Macron bi mu door a falu dafa ne les Africains vous faites des familles de 9 personnes jëm kaw la forte démographie galopante en Afrique mooy seen source sous-développement c'est un mensonge grossier sunu dirigeants yii mel ni ñuy dox ci loolu ñu jël sunu ndox jox ko nasaraan boobu nga xam ne dafa bëgg a wàññi sunu ay population billaahi Sénégal yéen a ngi toog di setaan nguur gii du nguur gu noo setaan taxawaay bi ñu am baaxul ña baax nag ñoo ëpp ci nguur gi waaye ña ëpp ci nguur gi yoruñu pouvoir. seet leen où se trouve l'erreur. merci Pa Assane merci mami Aïcha. xam nga Pa Assane dafa wax loo il a parlé sur plein de choses. Pour revenir un peu ci li nga xamante ne moom mooy ñaata milliards. 50 milliards. centre ba waaw centre ba. Après quelle est l'utilité d'avoir un centre au Sénégal boo xamante ne dafay defar ay vaccin yi bu ñu ko defaree ba pare kan moo ko moom sénégalais yi wala ay vaccins yi ñuy liggéey pour yóbbu ko bitim j'aurais compris que ñu dépenser ay milliards pour tabax benn centre boo xamante ne xëy na dañuy demander à ce que nos scientifiques yi nga xamante ne ils sont très très forts en termes de recherche entre autres ñu liggéey ci yenn traitement vaccin yi nga xamante ne jàngoro yi am fa partout dans le monde en Afrique ak yooyu trouver ci ay solutions mais Covid moom yàlla mu ngi ñu ci defal sutura ci jamono ju toll nii ba ñu ngi koy gérer nice. Et je rappelle que le vaccin n'est pas forcé. Merci. waruñu forcer kenn pour mu vacciner wu ku ne am nga droit ne damay vacciner wu ñeneen ne am na droit du ma vacciner wu. Moi personnellement j'ai pas pris le vaccin pour des raisons personnelles parce que gëm naa ne su ma demee bay jëlum vaccin war naa am benn minimum de xel mu dal. bu war a mën a tax ci ay effets secondaires yeneen yoon surtout que nag et c'est des choses qui sont vraies prouvées que am na ñu bëri ñoo xamante ne certes bi ñu jëlee vaccin bi defu leen dara mais am na ñoo xamante ne bu ñu jëlee vaccin bi dañ ci jëlee ay effets secondaires yu dul jeex dañ fa jëlee ay feebar yu déclenché wu ay yeneen i mbir parce que vaccin microbe la bu ñuy jël dugal ko ci sa yaram. Donc bu ñu ko xësee ba dugal ci sa yaram mën na la indil yeneen mën na réveiller yeneen xeetu jàngoro yoo xamante ne mu ngi ci yow wala indil la yenn xeetu gàllankoor donc le vaccin n'est pas forcé.
encore une fois quand il s'agit vraiment de prendre certaines décisions yu mel nii surtout lu jëm ci wàllum santé am na lu bari lu ñu ci mën a liggéey loo xam ne ce serait plus utile en fait il faut réfléchir bu ñuy jël ñoom yenn sunu dirigeants yi yenn décisions yi ci loo xamante ne dañu jàpp ne askanu Sénégal ñoom ñoo ko moom dañ ciy xalaat intérêt sénégalais bi est-ce que lii bu ñu ko defee réew mi dina ci gis boppam peuple sénégalais bi dina ci gis boppam et puis dina am avantage économiquement parlant ci li nga xamante ne moom mooy réew mi mais prendre des décisions comme ça à la légère ou trouver benn moyen boo xamante ne war nga fa mën a lijjanti colporter dara ci loo xamante ne amulul njëriñ yu réellement Sénégal loolu moom vraiment il faut que dès que ñi dimbali ñu ci wàllu woowu te Nabou beneen mbir maa ngi lire ay commentaires yoo xamante ne ñu ngi naan ñoom bi ñuy jëlee vaccin bi li Pa Assane di wax ci la ñu am yenn xeetu jàngoro yi nekk ci ñoom am na ñoo xam ne naan bi ñuy vacciné wu parce que pour même forcer les gens justement à se vacciner yaa ngi koy wax sànq dañu exiger à ce que boo waree tukki obligatoirement da nga war a dem defi test PCR boo defee test PCR bi ba pare da nga war a obligatoirement vacciné wu pour mën a dugg ci yenn dëkk yi mais xoolal tey jii continent africain ci li Pa Assane doon wax xam nga ñun yàlla nag dafa ñu may benn mbir yow Nabou da ngay siburu yow africain di dox sa soxla nice na tubaab siburu nga xool ñoom feebar bi ñu gën a ragal ci seen àdduna mooy grippe te ñun grippe ñun dañuy naan café douté ak limon kese toqal ci lem doxi suñuy soxla parce que dañu am benn résistance boo xamante ne ñu ngi koy santé yàlla suñu borom ñun yàlla moo ñu ko may amu nañu xob ami nañu ay plante am médecine traditionnelle am médecine tubaab bi bu ci nekk loo xamante ne africain bi mën na ko jëfandikoo et macha allah li nga xamante ne ñu ngi ko doon xaaree ba ci wàllum xam-xam ak yenn recherche yi xoolal Afrique du Sud comment ils ont avancé par rapport à cette maladie de Covid-19 et pourtant c'est un état africain yoo xamante ne def nañ ci ay jéego yu yaatoo xam nga li ñu war a xam mooy yàlla lu ci amul benn njëriñ ndax benn yàlla rek a fi ne moom rek mooy décider moom mooy def li ko soob ci heure bu ko neexee ak ci askan bu mu ko neexee xoolal heure bu moo xëy indi Covid-19 am ñu naan àdduna day waaj a tukki ndax dina am ñoo xamante ne ni dinañu mucc ci feebar bi yaa ngi dégg man mii ñam naa ci Covid bi ba jóg ñi ci ñamul bëriwul mais am na ñoo xamante ne ñam nañu ci Covid bi sunu ay mbokk lañu ñàkk nañu leen yal na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana mais ñoom li ñu doon séntu lépp que ça soit une politique parce que vraiment beaucoup de thèses génn na ci affaire Covid-19 bi yoo xamante dañ ne waaw dañu bëgg réduire population africaine ñeneen ni non c'est une guerre entre eux boo xamante ne dañoo bëgg wàññi population en général travailler l'économie entre autres mais quelle qu'en soit la raison li leen di suñu borom di wan rek ne mooy man mi sama bopp man rab bi sama waati man rek maa mën a décider ci loo xamante ne nii dafa jëm ci askan man may wàccee bala heure bu ma neex laa koy teggi na fi Covid pour le moment nekkatul actualité bu ñuy wax tout le temps yàlla na wëyee noonu mu ngi indi feebaru golo lu indi na variole du singe te ba tey ñu ngi xool ba xam nuñ koy fajeek lu ko indeek nuñ koy wàllanteeg leneen ni mel suñu borom suba boo xëyee mu wan la boppam na